aja arbitre sifflé na diggante Serpent Noir ak kii nga xam si diggante Serpent wala ma naan la Serpent sax diggante doomu jàmbur ak kii nga xam ne mooy Jackson 2 Leewtoo bi jib na nee naa deux pieds gauche bu di utiliser li nga xamante ne mooy crochet gauche chaque jour mën nga door mu daanu wala nga am ci li nga xamante ne mooy wàññi sa adversaire bu baax a baax pour mën a bëre ak moom mais képp koo xamante ne nii dañ koy utiliser diggante kii nga xamante ne mooy doomu jàmbur ak Jackson bu ñuy utiliser li nga xam mooy crochet droite da ngay gis ak sa adversaire bu amee lecture mën a jàmm dara waa gauche yóbbu laa bëgg doomu jàmbur génn la bëri gauche bi daal ok yaa ko ba léegi jàppante baaraam wàcc na door na ko tànk doomu jàmbur door na ko tànk mu ngi def épreuve de force jàppante na mu ngi koy puus ma ngi koy puus weñ na ko roof na ca xamal génn na ma ngay bëre ba léegi ñaari mbër yaa ngi bëre dañoo ñemante diggante ki nga xam mooy doomu jàmbur ak Bébé Jackson numéro 2 jàppante taxaw dara xewagul ba léegi aca bëre ba léegi dara xewul aca ba tey dara xewagul jàppante rek taxaw taf na ko ma ngay taf placage génn na dañoo bëre ba génn ki nga xamante ne mooy doomu jàmbur taf na ko placage mais dañoo génn ki nga xam ne Bébé Jackson daan naan dafa bi mu jógee woon dafa jàngal danaa def rotation ba adversaire am génn dafa na avertissement du ci am arbitre sifflé waat na dañoo bëre ba génn di leen fàttali ki nga xamante ne mooy doomu jàmbur si victoire la jógee ki nga xamante ne mooy Bébé Jackson numéro 2 si dëgëm la jógee jàppante waat nañ wàcc na takk na ko wàcc na mbot na ko remplacé na ko takk na ko daan na ko doomu jàmbur daan na ko doomu jàmbur daan na ki nga xamante ne mooy Bébé Jackson numéro 2 métti na nag waaye na muñ làmb nii la jàmbaar la wala na ne jàmbaar la bëre na daan na bëre bi daan na daan ndeysaan bi rafet na moom koy yëkkati peut-être baaxul si mbër waaye dina boo ko tegletee